jëf chers téléspectateurs yu Merveille TV ñu ngi leen di nuyu bu baax fi nga xam ne foofu lañ leen di faral di nuyoo saa su ne mbokk yi nga xamante ni fii ñuy àddoo ñu ñuy déglu ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ñëw seet si ku nga xamante ni fii ci këram muy soxna soo xamante ni moom mooy Coumba Mbodj ñëw ci ànd ak le grand promoteur muy Baye Samba production seet si ko ci wàlli làmb ji nga xamante ni moom la ko tuddee mu bokk muy responsable nag politique bu mag ci LDR Yeesal moom la ñuy bàyyi rek mu nuyoo ak téléspectateur yu Merveille TV Coumba maa ngi lay nuyu di la bàyyi rek nga nuyoo ak téléspectateur yu Merveille TV. bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ma santee yàlla julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant sama ñaari wayjur di sant xadra bi ma bokk muy ëttu Alaaji Ahmad Bara Ndiéguène ñu ciy sant yàlla bu baax biñ ci yàlla boole di nuyu sama wayjur wu jigéen mu nga xam ne tey jii ginnaaw yàlla lépp moom la maa ngi koy sant bu baax di nuyu ñi ma teewal tey jii ni sama ay tanta sama ay umpaañ sama ay responsable des jeunes sama responsable des femmes ak sama famille yaakaar naa ni yëf yi moo jàmp sax sinon doon nañ ko gën a yaatal di nuyu Baye Samb maa ngi lay nuyu bu baax ndaxte yow man aw ma sa fay donc foofu laa yemandeegum ci yow macha allah di nuyu auditeur ak auditrice su Merveille TV. jërëjëf Coumba kon bala ñuy dugg rek ci li nga xam ne moom mooy wàllu làmb ji ak li la Baye Samb tuddee. LDR Yeesal mooy les démocrates réformateurs Yeesal ma ci nuyu suñu leader suñu njiit muy le président Modou Diagne Fada yaakaar naa ni moo sos parti bi ñun ñëpp ñoo ko bokk nag ndaxte parti bi li ko sos dafa am ay antécédents kon nag on est des démocrates ñu ngi koy nuyu di ko sant di nuyu waa parti bi yëpp également. LDR Yeesal nekk benn parti politique jeune mais dirigé par un leader très aguerri en politique ndax ku wax Modou Diagne Fada tey ci Sénégal yaakaar naa ni ñëpp ñoo ko xam ndax taxawaayam ci Sénégal bëgg réewam yaakaar naa ne tey képp kuy ndaw rek Modou Diagne Fada référence la ci yow ci politique ñu ànd ak moom nag fier ci loolu mu jox ñu ci responsabiliser ñu ay ndaw lañ membre fondatrice du parti là je suis membre du comité directeur membre du secrétariat national wax dëgg yàlla bokk ci ñi ko fi teewal fii ci dëkk bi donc dañ koy sant di ko gërëm. lan mooy sa relation ak Baye Samba production. waaw mon frère laaj nga ma ci loo xam ni tey wax dëgg yàlla dama ciy sawar waxtaan ndaxte maa la bëgg moom maa la raw rek moo ko mën a fay waaye cofeel la Baye Samb am ci man Baye Samb ay panel la ñu bokk lu demee ni prestige ay 100% Thiès ay allo présidence mais wax dëgg yàlla mu am ci man considération boo xamante ni man j'avoue que ni xaw ma sax lu ko yàlla defee waaye liñ naan diggante yàlla moo koy def mu gis ma ne ma dama la naw dama la fonk dama la bëgg ndax sa taxawaay ndaw nga waaye am nga taxawaay boo xamante ne tey ji duñ ne soo doon góor wax dëgg yàlla kon nag mën naa ne Baye Samb sama frère la te ji na ma loo xamante ni nañ dem ba ci kanam doomu góor la ko ji muy nekk aussi le promoteur de la jeunesse parce que boo xoolee tey fii ci Thiès booy lim promoteur yi bu nekkul premier nekk deuxième donc à l'heure où nous sommes c'est l'heure de la jeunesse qui a sonné donc bu lii tey jii bu ko taxawalee nekk Thiès gëm boppam sentiment de satisfaction la te dama ko waxoon ci pandémie bi ma ne ko incha allah à la sortie de cette pandémie Baye Samb di nga triompher bu baax incha allah te yaakaar naa ni mu ngi ci droit de chemin boobu voilà. kon lan nga yëg bi nga xamee ni yëkkati na lu toll nii muy drapeau lamb ju mag mu mën ko tuddee ku nekk nag mais mu xool la ngay gone di góorgóorlu mu ñëw jox la ko lan nga yëg bi mu defee loolu. waaw sentiment de satisfaction lañu am parce que nag ay ndaw lañu waaye it ñu ngi ci yoon daal ndaxte buñ la yaree fi ñu la war a yar je le dis souvent def ci yow ay valeurs def ci yow ay vertus yaakaar naa ni li ci des yow yaa koy doxal ba ku la gis peut-être naw la wala bëgg la ndax sa taxawaay donc loolu dama ciy sant Baye Samba dama kontaan te incha allah lii lu rëy la ci man invité d'honneur woo naa sama waa parti yépp nag nee naa leen je veux une délégation nationale wax naa ko président Modou Diagne Fada mu kontaan ci loolu. ma ne ko lii tey ginnaaw yàlla su ma dundee tey bañ may teg ay micro wala ba ñuy jël yenn titres yu honorifique yi di ma ko teg c'est pas votre entremise c'est grâce à vous donc ma ko ciy gërëm di ko sant te incha allah le 19 suñu yëf la suñu yitte la woo nañ ci mbokk yi woo ci xarit yi woo ci soppe yi
woo ci militant wu LDR Yeesal wi nekk ci région bi yëpp ñu ngi leen di woo di góor di jigéen di mag ak ndaw di woo aussi sama mbokk yi nga xam ni ñoon laa bokkal la grande coalition muy Benno Bokk Yaakaar ak mouvance présidentielle bi nga xam ni ñun LDR Yeesal dañ cee nekk wax dëgg yàlla nekk ci allié bu première heure nekk ci allié boo xamante ne nag wax dëgg yàlla wane nañ suñu taxawaay fi ñu toll donc voilà. yan waajtaay nga am pour jëm nag ca làmb ja muy le 19 fii ci hippodrome Ndiaw Macodou ak say dëkkandoo ñan nga ciy woo. loolu nag du yomb dinañ dindi jinji yeeg siin yi noonu lañ koy waxee ndax macha allah sama umpaañ yaa ngi nii may répété waat sama xarit yi ñi ma bokkal koñ bi nga xam ne lu ma woote ñu ñëw liñ naan takku nañ ñi takku naanaa incha allah le 19 moom di ngeen gis une forte délégation boo xamante ni dinaa ko jiite ànd ak ñëpp incha allah sama responsable des jeunes mu ngi nii toog Serigne Ngom ma koy nuyu de passage ak waa parti bi ma ci profito également di siggil ndigaale waa LDR Yeesal di siggil ndigaale président Modou Diagne Fada ndaxte kii nga xam ne mooy suñu frère nekk un compagnon de bord bu président Modou Diagne Fada nekk un militant de première heure nekk le coordonnateur de la jeunesse réformatrice maanaam kuréel gi nga xam ne dafa nekk ci parti bi ëmb ndaw yi ñoom ñaar ñu jiite ko muy sama frère Mamadou Gueye ak jam si yàlla gi dëkk waa maa ngi koy jaale président Modou Diagne Fada di ko jaale waa section Pikine di ko jaale waa Daaru Muxti gi nga xam ne fa la bàyyee ko mu nekkoon kenn koo xamante ne kenn la woon ci ñun daal wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaane yàlla mu xare ko àjjana ndax bés bi yëgoon na ko wax dëgg yàlla waaw donc loolu la. ñan ngay woo. waaw xam nga xadra Alaaji Ahmad Baro Njigéen macha allah dafa yaatu. soxna sëñ Muniru borom alxuraan sama nijaay bi ñuy jooy te noppeeguñ mu ngi ne toog muy Adja Kumba sama yaay Ayda ba Njegéen mu ngi nii toog sama sœur yi ñoom Fatou Touré Ndeye Marème ñëpp su ma limee damay juum ñu ngi nii toog yaakaar naa ne xadra Alaaji Ahmad Baro Njegéen bii aw ma fi frontière aw ma fi noonu ñëpp samay soppe lañ te yaakaar naa ne bu bés boobaa incha allah vous verrez une délégation boo xamante ni vraiment vous ne serez pas désagréablement surpris mais au contraire ça vous fera énormément de plaisir. waaw kon lan ngay wax Baye Samba bu ci say kàddu yu mujj rek ban message nga koy jox pour que mu xam ne carrément pare nga. xam nga Baye Samba nag taalibe Cheikh la taalibe Serigne Babacar la dafa bëgg Serigne Babacar si loolu xam naa ko donc yaakaar lu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rabi yàlla am te kooku ko yaakaar doo dugg dara muy échoué Baye Samba incha allah di nga am ndam ci barke Alaaji Ahmad Baro Njegéen ci barke Maam Rawaan Ngom bés boobu dina dox ba di nga sut sa njoor di nga dem ba bés bi dina dépassé incha allah. man mii di sa xarit di sa sœur taxawaay boo xamante ni incha allah war na dinaa ko ci def ndaxte lii du lu ndaw wax dëgg yàlla lu rëy la nga tànn sëtu Alaaji Ahmad Baro Njegéen boole ko ci say invité d'honneur donc loolu dafa rëy ci man bu jour boobaa nag incha allah di nga kontaan te yàlla dina la defal jàmm bu bëri ci barke Serigne Babacar si mi nga yaakaar. yan kàddu ngay tëjee li nga xam ne moom mooy waxtaan wi. li may tëjee mooy population thiessoise bi laay njëkk a waxal nañu gën a dooleel ndaw yi ndax ndaw dafa metti nekk ci yoon je pense que tey ji ndaw su wootee képp kuy jeune war nga dem wuyu ji ko ndax làmb fair play la sport boo xam ne c'est tellement passionnant dafa neex ñu dem ci jàmm ak salaam may def di lancer un appel solennel aux lutteurs ne leen sport rime avec paix donc nañ leen dem ci tranquillité que le meilleur gagne ku gagné ñu xam ne yow yaa gagné ku ñu gagné aussi nga xam ne yàlla moo dogal loolu ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm bañ a taqal làmb ndax ñii di liggéey ci làmb ji ñoom ci la ñuy dund promoteurs yi ci la ñuy dund yor seen ay famille ñoom tamit ñii mbëri ci la ñuy dund kon nag maa ngi leen di ñaan ñu dem si jàmm ak salaam ñibbisi ci jàmm ak salaam ñu dox drapeau ba kaka moom incha allah muy drapeau Thiès ca kanam donc incha allah réussite totale maa ngi woo ñëpp képp ku ma lim ak ku ma limul mbokk politique mbokk àndandoo ngay collègue maa ngi woo ñëpp képp koo xam ne gis nga ma rek woo naa la ci bés boobu xam ne xel mooy fattu te aussi mënuma lim ñëpp donc maa ngi woo ñëpp ñu ñëw teewe ko di sant ñi fi toog ñi aw ma seen fay lu ma woote ñooy ñëw lu ma leen woo ñu ñëw ne ma kunna donc yàlla na ma yàlla bàyyi ak yéen incha allah ba ci kanam teraanga yi yokk mën yi yokk ba ma di leen di defanteeg yéen lu baax Baye Samb kontaan naa trop macha allah dama xool dafa fees mbégte mi am na commencement amul njeextal ndax lii rëy na lool ci man waaye incha allah yàlla na yàlla defal jàmm lu ci dëng ñu xam ne ci man la leneen lu ci baaxit ñu xam ne ñëpp la ndax wax dëgg yàlla lii ñëpp yéene nañ ma ko loolu laay wax man dama naan aw ma noonu
yàlla xam na loolu laay dundee dama naa ñëpp samay xarit lañ kon incha allah ñëpp nañ la wuy si mon frère Baye Samba maa ngi nuyuwaat auditeur ak auditrice yéen tam di rafetlu seen liggéey bu am solo bii ngeen def ci Thiès di wax ni yéen a ngi entreprendre c'est ça la jeunesse te président Macky Sall loolu la wax nee na instant bi problème mu emploi ak l'employabilité des jeunes te lii ki créé lii donc mu ngi créer emploi donc ñu ngi leen di ñaanal di leen souhaiter une très bonne continuation merci beaucoup. jaajëfal naa la ko nag. maa ngi lay jaajëfal bu baax mon frère kon ba le 19 incha allah. incha allah jërë ngeen jëf mbokku Merveille TV gis nga loolu lañ leen jëlale woon fii nga xam ni moom mooy kër Kouna Mbodj ngeen gis wax ju am solo ji nga xamante ni moom la wax message yi jàll na foor na car macha allah ñëpp ñoo ko déggandoo Baye Samba gan gu nekk wàcc nañu fa waaye tey jii am nañu gan xanaa di jaajëfalaat rek waa kër maam El Hadj Ahmad Baro gi yëpp comme ni nga ko waxee parce que suñu sëriñ suñu wasila fii la nekk mu imam As Ahmad Baro Ndiéguène ñu koy jaajëfal bu baax di taasu bu baax a baax ci barke bi di wàcce suñu ay kàddu foofu rek jox ñëpp dig daje ci Merveille TV salaamaaleykum wa rahmatullah.